Monsieur Matar Mbengue, chef de cabinet, honorable député, maire de la commune de Keur Massar. Et gis nañu les 3 derniers jours dans l'étendue de Dakar ou bien de la région de Dakar et particulièrement Keur Massar gis nañ fi ay taw yu bëri yoo xamante ni am doole ñu def benn taxaw jàngat si inondation yi nga xamante moom moo am Keur Massar yéen ban analyse ngeen si njëkk a def par rapport ak li ngeen gis nii tey. Tout d'abord maa ngi lay remercier Keur Massar Info di leen nuyu bu baax di jël kàddu ci turu honorable député maire Moustapha Mbengue di nuyu monsieur Cheikh Samb bi nga xam ne moom moo sabab waxtaan bi li may commencé rek mooy le député maire Moustapha Mbengue honorable député li mu njëkk a def mooy yëgal état bi ñu leen inondation Keur Massar nañ ci gën a jóg loolu nag moo ko waxee mooy depuis le mois de janvier honorable député Moustapha Mbengue dafa bind correspondance adressé ko le ministère de l'eau et de l'assainissement xamal ni ko Keur Massar am na quartier yoo xam bu ñu tiiru jóg ci inondation bi bu taw bi ñëwee dina metti ba mu defee loolu ñoom it aussi dégg nañ ko ñu jóg ñëw Keur Massar def ay tournée ministre bi ñëw na fi gouverneur bi ñëw na fi sous-préfet ñëw na fi préfet ñëw na fi sous-préfet ñëw na fi pour xool nan la ñuy mënee saafara loolu pour xamal leen rek ginnaaw ba nu gërëmee bu baax l'état du Sénégal ci projet bi xam ne da ko dugal Keur Massar mu toll ci ay milliards mu investir ko ci canalisation dañ koy gërëm bu baax le président de la République ndax na wax dëgg yàlla jàppale na Keur Massar ci projet Keur Massar nag nekk dëkk bu yaatu nekk ci 133 quartiers toll ci 25 kilomètres carrés loolu moo tax lii am tey Keur Massar mën naa ni yaatuwaayu dëkk bi da cee joué ak dëkk boo xam ne aussi nappe bi dafa yéeg trop loolu moo tax lii am Keur Massar waaye moom en tant que député maire soññoon na état bi ni leen nan teel a jóg pour mën a lutter contre les inondations te nan na leen soññe mooy phase 1 projet bi comme jeex na nan démarrer la phase 2 du projet ndax phase 2 bi bu egsi woon fii ñu nekk tey ndox du fi taxaw ndax fa phase 1 ba nekk amul ndox kon loolu la taxawee ba pare nag jege population bi ndax mën naa ni ba inondation bi amee ba léegi dafa créé ñuy wax un comité de veille man mi di wax ak yéen maay le coordonnateur du comité de veille fépp fu am quartier yi ci Keur Massar am nañ fa ndaw bu fa toogal dinu wax nan la inondation bi tëddee moom mu génne aussi ci poosam am ay camions hydrocureurs mettre ko à la disposition des populations ñëpp gis nañ ne ay camions muy circuler ci population bi di leen jàppale maire bi di dugg di nga ca ndox yi loolu aussi bu weesoo mu dugal aussi wàllu jàppale ci wàllu aide alimentaire jàppale ci wàllu aussi jumtukaay jëmale ko ci moto pompe kon commune de Keur Massar boo xoolee tous les services ont été mobilisés pour lutter contre les inondations tey foo dem da nga fa fekk un point focal te kooku député maire Moustapha Mbengue moo ko fa teg moom aussi mu sol dàllam di dugg ci population bi ndax boo xoolee ba démb rek ba ci bisu Tamxarit mën naa ne Camille Basse la yandu pour superviser les ouvrages yi xam ne moom moo war a évacuer les eaux donc ñuy fàttali rek encore que inondation dafa nekk une compétence boo xam ni état du Sénégal moo ko yor la mairie li mu mën ci inondation rek mooy wax fii problème yi nekk pour ñu mën ko saafara te loolu taxawee na ko li mu mën ci inondation aussi mooy dimbali population bi te loolu taxawee na ko. Au-delà de adresse ay correspondance état bi pour ñu taxaw si situation Keur Massar inondation yan disposition technique yoo xamante ne mën nañu wax ne mairie Keur Massar jël na ko pour prévenir ce qui se passe actuellement. waaw les dispositions techniques c'est de mettre en avance le service technique ndax boo xoolee ci comité inondation tey le chef de service technique moom moo piloté toutes les activités techniques kon yooyu c'est des dispositions techniques fépp fu doon am ndox jël nañ matukaay ci war taxaw ci sensibiliser population bi organiser même des ce qu'on appelle des audiences publiques yoo xam ne def nañ ko à la partie zone boo xam lay inondé pour expliquer population bi ni il faut que ñu taxaw ci inondation bi parce que xam nga li gën a am solo mooy yëgoog population bi et je pense disposition technique mu jël mooy mettre son service technique au service des populations disposition technique mu jël mooy tracer les canalisations wax fii la ndox mi war a jaar ñu topp ko ba ca forêt classée ba wax fii bu fa ndox mi jaaree inondation dañ Keur Massar disposition technique aussi mooy mettre des pompes à la disposition des populations boo xoolee la mairie est en train de pomper comme ni sapeurs di pomper bon maire yi ñu ngi ci quartier yi avec seen suñuy moyens di pomper les eaux mais li wàcc Keur Massar ci ndox dafa bari loolu moo tax aussi ñuy demander waat l'état du Sénégal di ko lancer un appel wax dëgg yàlla jàppale nañu parce que la phase 1 du projet
am na lu mu réglé Kër Massar mais li des moo ëpp ñu ñaanal rek état du Sénégal mu jàppale ñu accélérer la phase 2 du projet parce que problème inondation Kër Massar leen rek moo ko mën a réglé mooy état bi te nan la ko mën a réglé mooy ñu augmenter les canalisations yi nag am na Kër Massar gaa mais nañ ko yokk nañ gën a dugg ci zones yi xam ni c'est des zones de bas fond parce que nous avons des bas fonds am na foo xam même nord ndox dafay nekk kon loolu li ko mën a dindi mooy ñu accélérer la phase 2 du projet le député maire Moussa Mbengue loolu lay demandé état du Sénégal di massawu population bi aussi di leen massawu baax a baax ndax ñëpp xam na ndox dafa metti bu nekk ci biir kër mi ngi leen di massawu di ko bokk ak ñoom di ñaan yàlla rek ñu muñ ndax àdduna nee nañu la patience et la vertu des fois metti na mais ñun ak ñoom ñoo ko bokk jël na ay dispositions ñuy wax ko aussi mooy école yi tijji na leen école publique privée yi tijji na leen école publique yi nekkul centre d'examen tijji na leen école privée yi aussi ñu ngi remercier les écoles privées mettre nañ à leur disposition seeni école pour que aussi ñu mën a reloger les populations parce que fi ñu toll il faut des mesures urgentes pour pouvoir régler ce problème là. léegi mën nga ñu wax l'étendue des dégâts actuellement inondation yi wax nga ne léegi am na école yoo xam tijji nañ leen pour ay reloger les populations donc ce qui veut dire qu'il y a des populations yi nga xamante ne dañoo obligé quitter seen kër yi mën nga ñu wax l'étendue en fait des dégâts mën nga ñu estimer l'étendue des dégâts actuellement ci inondation au niveau de Kër Massar. bon xam nga les dégâts moom buñ ko doon estimer dañuy wax toujours rek mooy li am ci kër yi mooy kër yi xam ne ndox yi dañ koy nangu parce que amoon ndox du bàyyi yoonam bon ñi xam ni nag génne nañ ci ay sinistrés mën na ni pratiquement sinistrés yi xaw na bari ndax zone yi ñu dëkkee ndox yi dañuy communiquer finalement da ngay mujj quitter donc boo xoolee zone Alaaji Paate est fortement touchée PAU 3 PAU 2 bu Jaxaay bu ñuy woowee Parcelles Assainies Jaxaay est fortement touché également aussi au niveau de Camille Basse aussi ndox mi bari na fa mais li ñu demande rek mooy ñu xam ne dégâts yooyu li koy dindi rek mooy li ko mën a saafara mooy vraiment ñu accélérer la phase 2 du projet et je pense que c'est possible et am nañu yaakaar si suñu njiitu réew ni mu yàgg jàppale la commune de Kër Massar yàgg jàppale le député maire Moussa Mbengue lii bu ko déggee dinañu jàppale ba loolu ñu mën ko saafara mën gën a gaaw Kër Massar pour phase 2 projet bu duggee phase 3 bi dugg mën naa ni Kër Massar dootul am inondation. léegi au-delà des maisons inondées yi nga xam ne si biir quartier yi la nekk ndox mi dugg si biir quartier nangu kër yi gis nañ ne aussi tali dafa fees dal ak ndox te du jàngat ne seetlu ne tali dafa am ay canalisation mais pourtant ndox mi du dem yéen ban analyse ngeen def si loolu. xam nga avant ñuy dugg ci campagne inondation bi le député maire ci taxawaayam mooy fexe ñu curer pratiquement fi ndox yëpp di jaar xam nga le curage nag bon boo ko defee mën na jeg boucher suuf mën na ko boucher wala ñu def ci dara bon mais curer woon na lépp vraiment pour mën a faciliter le passage des eaux mais loolu ñu jàng rek boo liggéey bi war a continuer parce que xam nga ndoxu Kër Massar yëpp li ci ëpp doole day wàcc Camille Basse loolu moo tax actuellement ñu ngi féliciter les sapeurs-pompiers ci seen liggéey ñu ngi def tout aussi pour mën a installer renforcer la puissance au niveau de Camille Basse pour que ñu mën a yóbbu ndox mi mais ndox mi nekk tali bi li ko indi rek mooy parfois ay bouchage yu ndaw la yoo xam ne bu xaaree tout sax day mujj wàcc mais ci campagne bi depuis le mois de juin début juillet commencé woon nañ di curer fépp fu ndox war a jaar def nañ curage bi mais curage nag xam nga da ngay curer saleté mën na dugg leneen mën na dugg di bloquer ndox mën a jàll mais loolu yëpp yaakaar naa ni bu ñu amee des canalisations et qui répondent à leurs normes parce que boo xoolee avec le projet bi xam ni le président de la République moo ko dugal Kër Massar sur 11 bassins yi ñu xalaatoon defar na 9 bassins xam nga boobu le taux d'exécution est très énorme loolu yëpp nag ko waral c'est parce que le député maire Moussa Mbengue def na un fort plaidoyer au niveau de l'État pour ñu mën ko jàppale pour mën a yokk loolu. léegi par rapport ak la route principale yu jógee mairie dem Kër Massar village jëm station Kër Massar gis nañu oto yi fay jaar ñu jógee Tivaouane Peulh jógee yëpp fa lañu jaar mais gis nañ fi benn trou béant boo xamante ne depuis mun naa wax ne des années mu ngi foofu noonu ba léegi les populations elles-mêmes ñoo mujj obligé jël seen moyens pour defar foofu noonu yéen ban kii ngeen ci am. ban kii ngeen def. xam nga les routes dafa am ñu ko defar Kër Massar ay entreprise ñoo ko defar wala duñ mën a tudd mais entreprise yi defar route yi ba ñuy defar route tamit dafa am route yu yàquwaale le député maire Moussa Mbengue mu def lancer leen ay correspondant ni leen route yi ngeen defaroon am na yu yàqu ñëw leen defaraat ko route maire boobu si la bokk ñoom it ñu jëloon engagement ni dinañ ñëw defar route yi mais boobu léegi moo am retard mais la mairie c'est à nous ndax boo xoolee la mairie def na fa aussi ay opération dans ce route là ndax am na ñoo xam ne suñuy élément lañu wuti nañ ay gravats pompé nañ ndox mi maintes fois
pour que vraiment ñu bañ a sonn bon même bu ne population dafa dugal dërëm bon ñun de dañu jaaxal parce que nag ñun honnêtement maire bi musul jóg ci côté boobu ndax ay agent am ñoo dëkk côté boobu te réagir nañ ci côté boobu man fekk naa ko maintes fois yoo xam ne dañuy ñëw indi fa camion hydrocureur gàcce ko ba pare dañ fay ñëw aussi indi fa aussi loo xam ne pratiquement dafa jëm ci jàppale les populations parce que foofu boo xoolee dañu bëgg entreprise bi ko defaroon ñëw eggale ñëw defaraat yàqu-yàqu yi nekk ci route bi léegi nag bon population yi ñoo mujj corriger def seen alal man dama jàpp ni commune bi population bi yëpp si lañ bokk li ñëpp def pour mu wax loolu amul luñ ci war a ñaawlu parce que population bi aussi mooy mairie bi ndax population bi aussi war na participer dañ nekk ci léegi si dans un état où les gens doivent participer à la gestion municipale donc man yaakaar naa ni nit ki jël ndoxam may nit mu naan nit ki naan ba mar ni ko jërëjëf loolu warul am jafe-jafe loolu lu ñu war a mën a accepter la parce que dañ nekk ci commune boo xam ne nag dafa nekk taayu département nekk commune boo xam ne aussi ki ko yor vraiment jàmbaar la parce que Kër Massar changé na xar kanam yu bari changé na gis na ni vraiment sur le plan organisationnel sur le plan taxawaay Kër Massar a beaucoup évolué bon loolu nga wax foofu nag ñun li ñu mën a certifier mooy la mairie indi na fa ay moyens maintes fois ngàcc ndox mi maintes fois def fay grava maintes fois ba pare di ko continuer di ko superviser loolu moom mën nañu ko certifier en tant que des gens qui travaillent pour la mairie de Kër Massar. léegi lan yan solution ngeen envisager lan quelles sont les solutions les dispositifs yi nga xam ne teg ngeen ko pour soulager les populations aussi li nga xamante ni moom moo ñu dal ni bon les solutions yi ñu envisager mooy demander l'État du Sénégal ñu accélérer la phase 2 et 3 les phases 2 et 3 du projet donc c'est une solution indispensable on dit que c'est la clé de voûte ñu ngi demander l'État du Sénégal pour que Kër Massar tàggoog yi inondation nan accélérer le projet lan def ci yeneen zones yi def ko Kër Massar village def ko Parcelles Assainies fële unité 10 ñu gis tali pavage gis les pics nan fexe mu egsi ci yeneen zones yi Kër Massar yaatu na avec 133 quartiers li koy régler rek mooy des canalisations donc ñun suñu solution bi ñuy demandé mooy ñu gëm ni c'est la seule solution mooy accélérer le pause ndax boo xoolee am na quartier yoo xam dugg fa jafe na loolu yëpp état bi xam na ko loolu mën a restructurer ba mën a duggal infrastructure yi aussi maire bi mi ngi koy solliciter au niveau de l'État du Sénégal ba pare nag demander la départementalisation de Kër Massar ndax il est temps que ñu xam ni Kër Massar vu sa taille vu son poids démographique def ko département nag jot na parce que wax dëgg yàlla ki kenn mënul koo mënul yëkkati da nga koy wàcc ndax kin ko bootam muy département de Pikine attanatul Kër Massar kon je pense que normal na ñu xalaat la départementalisation de Kër Massar xalaat augmenter les infrastructures pour que Kër Massar soit un département li ma ci yokk nag mooy kii xam ne moo ko jiite di le député maire honorable député Moustapha Mbengue di maire champion de l'éducation di maire champion de la santé di maire champion des inondations parce que lu mu métti taxaw na ci inondation def na tout ba inondation wàññeeku Kër Massar parce que nag le projet a réglé une partie de la commune de Kër Massar te kan moo tax projet bi ñëw moom moo tax projet bi ñëw mu boole si ne génne ay moyens propres am génne carburant di ko jox population bi di dem ci population bi indi ay camions hydrocureur pour ñu ngàcc ndox mi mais ñëpp xam na nag yàlla moom tawam kenn mënu ko quantifier kenn mënu ko gérer ndax yàlla moom robinet da koy tijji heure bu ko neexee mais li ñu demande rek encore une fois mooy le député maire Moustapha Mbengue mi ngi demandé état du Sénégal moo accélérer les phases 2 et 3 du projet mais mu demande encore état du Sénégal ñuy jox Kër Massar un statut de département parce que la départementalisation s'impose est devenue maintenant une nécessité. waaw di leen sant bu baax yéen mi waa Kër Massar TV donc mi nga xamante ne ñoo ngeen comme d'habitude engagé toujours pour la population de Kër Massar di nuyu ki nga xam ne nuyu beeg lépp moom laa koy teg ci loxoom muy le chef de cabinet monsieur Matar Meng nga xamante ne lépp lu jëm ci inondation Kër Massar bi aussi tamit ci loxoom lañ ko teg par confiance de l'honorable député maire bi nga xamante ne ñu ngi koy saluer de passage pour effort am yi nga xamante ne mi ngi koy def pour la population de Kër Massar en tout cas moom ak son cabinet depuis mois de janvier bon peut-être sax officiellement mois de janvier la ñu wax mais avant mois de janvier le monsieur le maire bi mu toogee ci Kër Massar ba tey mi ngi def tous les démarches possibles pour que Kër Massar mën a am solution pour ndox bi je pense que tey jii phase yi nga xamante ne notre chef de cabinet mi ngi ko doon wax léegi nii yooyu yëpp monsieur le maire sonn na ci
pour que à ce que population Kër Massar mën a tàggoog ak inondation ba faw donc man mi nga xamante ne nekk son conseiller si lu jëm ci loolu noonu yaakaar naa ne que souvent waxam inquiétude am yëpp si lu jëm si inondation bi la te ñun population wu Kër Massar je pense que xam ne Kër Massar dëkk bu mag la te tey jii nii nit ñi ñaa ngi jóge fu nekk di ñëw di dëkk si fii Kër Massar te aussi on avoue que am na ay dëkkuwaay yoo xamante dañuy dëkk ci ay nappe phréatique ah te loolu aussi tamit lu mot a bàyyi xel la parce que tamit boo dëkkee foo xam ne nappe la yaakaar naa ne que bu inondation jotee rek ñëpp nañu xalaat ne ndox dina fa am mais malgré tout cela phase 1 bi nga xamante ne déjà ñëw na am na lu bëri lu mu réglé comme le chef de cabinet l'a souligné tout à l'heure donc phase yi nga xamante ne moo si des li mu wax rek la ñuy wax ñun la population de Kër Massar ñun mi nga xamante ne ñooy habitants yi fii nii ñun mi nga xamante ne tey jii nii ñi ngi nekk di jàppale l'honorable député maire pour créer des solutions ñi ngi ñaan son excellence le président de la république mu appuyer Kër Massar mu appuyer l'honorable député maire pour que ñu mën a tàggoo lii ba fa parce que nit ñi sonn nañu ndax ndox yaa ngi dugg fu nekk di profito di masaw franchement nit ñi nga xamante ne sonn nañ ci ndox bi ndax nag doy na waar nit ñi ngi koy jooy fu nekk ci biir Sénégal ñu ngi koy masaw ñëpp comme son excellence le président de la république ñu mu ko defee biig ci guddi masaw na population bi yëpp mais ñun mi nga xamante ne ñoo nekk Kër Massar nekk ay collaborateurs du maire ñun aussi ñi ngi masaw population bi yëpp au nom du maire moom jug di ko def mais nag yàlla daf ko dimbali si moom tout le temps sur le terrain lay nekk actuellement fi ñuy nekk di wax ni sax le chef de cabinet ak équipe cabinet du maire bi yëpp ñu ngi sur le terrain di fexe ba ut solution pour population bi fi mu toll nii tey koo si woo sax doo ko jot ndax ñëpp ñu ngi sur le terrain donc même la jeunesse maa ngi doon gis ñoom Ousseynou Diouf ñoom ñëpp ñu ngi woon sur le terrain nekk di dugg si quartier yooyu di dafa donc ce sont des choses yoo xam ne je pense que Sénégal loolu la ñuy soxla parce que kenn ku si nekk boo taxee sa bërëb di ñaxtu yor sa portable di filmer du loolu mooy tax ndox bi jóge fi mais kenn ku si nekk nga mëne benn action de citoyen am benn civisme nga jël sa pelle jël say matériel nga jéem a seet loo xamante ne soo ko defee ndox bi dina jàll yaakaar naan loolu la ñuy xaar parce que tey dëkk bu mel ni France ak yeneen dëkk yu si bëri si àdduna bi souvent dañuy am inondation tey jii ni bu demee ba nga xam am na dëkk yoo xam ne sax bu seddee ni ba neige am bu neige bi demee rek bu seeyee rek nit ñi dañu am inondation te ñooñu ëpp xaalis fuuf donc jàpp naa ne que ñun mi nga xam ne population Kër Massar lañu war nañu fexe ba am benn engagement boo xamante ne en dehors loo lu jëm si autorité yeeg yu mel noonu parce que je me dis que on doit prendre l'exemple des pays développés tey pays yi nga xamante ne développé nañu yëpp duñu xaar l'état duñu xaar le maire ou bien le député kenn ku si nekk xam nga ne fii nga nekk yow yaa ko moom sa gox la nga jug def li nga war a def ku la ciy fekk si mu fekk si la je pense que loolu moom moo ci ëpp solo te l'honorable député maire moom fii à Kër Massar mi ngi bay wàllam bu baax a baax ñu ngi koy sant bu baax di ko encourager parce que nit koo xam ne mi ngi nekk di liggéey kooku yaakaar du ay saaga wala xaste loo soxla waaye li mu soxla mooy encouragement ak solution ñu ñëpp ñu àndandoo ñu fexe ba suñu Kër Massar bi tàggoo loolu yaakaar naa loolu moom mooy lii gën si tànk yooyu daal la ñuy nekk di ko dox man en tant que son conseil spécial loolu laay wax lépp loo xamante ne rek tey ji luy defar daal Kër Massar loolu yaakaar naa si loolu la ñu jëm li si des yëpp ñu xam ne nag mbirum yàlla la te mbirum yàlla ki doomu aadama mënu ko maîtriser nañu fexe rek jéem a avancer ñu tàggoog loolu noonu ba jeex daal waaw ñu ngi ñaan daal son excellence le président de la république daal mu jàppale ñu si bu baax a baax mais aussi di encourager équipe yi nga xam ne ñoo jege le maire en commençant par son chef de cabinet directeur cabinet nga xam ne boobu ba tey jii gis ngeen ko léegi ni tenue de sport bi mu sol ni depuis suba si ba tey nekkul këram ñu ni tamit pareillement donc ñun ñëpp population nañu mobiliser wu même ñi nga xamante ne ndox bi affecté wu leen ñu génn seen kër dem seet ñi nga xam ne ndox bi nangu na seen kër ñu seet nuñu leen si jéem a jàppale yaakaar na loolu moom la ñu yàggee xamee Sénégal mooy solidarité bi nga xam ne commune bi ñuy yàgg xam si dëkk bi daal waaw voilà loolu laa si voilà jërëjëf di leen remercier bu baax a baax waaw di remercier H24 di remercier Kër Massar Info plutôt voilà di leen remercier bu baax parce que depuis loin lu dul inondation bi Covid-19 et tout cela vous êtes à l'actualité donc ñu ngi leen di remercier bu baax di leen encourager di xam ne Kër Massar yi nga ki yéen